jambour dama netali la xam nga mo salé da rew mo salé dal yow mako rombu de dem muy am osé nak at am fit nak dima wo ci mbédde bi mu woma ñaari yoon ma aju ko mu gëna am fit nak xam nga nak ko xif ba dajé ak mom mu gis mana daan may arrêté commencé wax waxé rewandem sama jëkkeeram mom koñ bi mo fi def li mo fi def la mo déglu ko ba mu paré maniko yoy yep nanguna ko mën na nek man ko ba yow yëngane li lay door mi ngi non di ñew sey beur keur di yexi muni mo man mi maniko du da ngay baxu nan sa jëkkeer le wala lay nan maniko sa jëkkeer nga nan deuxième bu saf sap ak jëkkeer ak nana ay chéri ter nga duggal bi de zéro bu saf sap la ko door te neena ko nak na la top ni jacques gor topé won sargu logan ci 24 heures corona koku paré gu mak mom ay deuxième ma koy rek la mom loy biri sep am nañu gan yow magu jambour fam abala nga tok man toguma ah waw toto toguma chuna ke yow la yow dal yaay demo ray la jale la nga nek sama xarit ma def la rak juma bokol nday ak baye xamal ma sama bir xamal ma sama biti kon yow yaay jessat samay vie privée keur la nga xam lepp lu nit xamul nga indi ko sa bir keur nenañu xaritu legi amna waye man mom yow tax nga mané xarit amatul ci mim rew yow ciuna yama bet tek na la fo xamanteni nak teguma fa won kenn ndeka yow dal yaangi top ci sama tank yi dima gor ci souf ndank jarul nga nan woyen xamulo wax wala nga bëgg ma doli wat ñu sele té nga wacc sa tension bi rek té def nank rek ñu expliquer la li am lu né fang dé su ko jeex di mais bu lé expliquer wul do comprendre ndax yow bo joyé sa kër naaj bu tang bi daagu ba fi ñew di waxe ak man ni ma nopi cër bi ma la joxa tax cër ba nga rus xam nga ni yow sa jëkkeer mom la ay bëttam baax rek mu gis sama rak ju jongoma bi rek def ko ci xolam lolou mënuma ci dara dañ nan bëtt bu naré wor day sew waye akay deug pourtant wor amu fi da ya fi gis wor mbaay nga lolou fi ay wax lim wax lu ne deug la gis nga xif bu mu tax mukk nga namp sa bop ta lolo mo la dal tata naaj bu tang bi nga joge ci merde bi ñew ba fi jaru ko xam nga bo mané jak xamni fo ma fekk may tan be ja mbeugé la tax mbeugé sax amatul âge te yow bo démé ba gis ku bëgg sa jëkkeer xalé bu ndaw lool dang ci wara contane ay bëttam ma baax ma goko du deug te bu li taxoon ngay akisi jar ko bo ñu ko waxoon ñun ñu ñëw ñoo la gëna oyof ay tank du deug ay sa ma la yërem man ngay waxal de man ngay jàngal adina ak dima jàngal sey man nga xamne dama sey ba sey jeex tokusu nak fam ko fam dal sax nak da baxu na xam nga lutax man batu dom la lay xolé mbaay nga ne yow salaxu araw man mako salaxu ngenté man mako araw ay ay kon man waruma la yengal ciep ciep bi kon da nga war ne deg degluma man duma sa morom mu nday la ne nga amo len loy def lu ne nga man ngay defantel man mi sa yaay nga war ma xolé batu nday nga ni da ngay wujje sek man ñewal yow doto ko defati barki yonenti bi da nga man ba diko def eh xolal wuyuma man ku nek la may ba mu wax bam dess yow na xam nga lutax da nga ma xamal lepp su nga tukku su mi ngay wax dama ko defar ba defar jotey fi lañ ko ne yal banding ken bëggul man rek ma bëgg man rek ma gis yeen dal da ngeena setlu dal da ngeen di baye ba jek tok defar kërëm defar jëkërëm géré ko ba mu bax wara tok nak bëgg ak jëkërëm ngeen ne da ngeen koy nangu touté ngeen ci lool yow xolal
xawma loy def ni ngay def sa bakkan bi ne dess bu garé man awma ak yawé wax oui man man ku nek la may mamu wax bam dess yaw oui man xam nga lan la lay yeugal sa wax mi ngi bëgg bari yow ngeeseli ah nak kula jox cieur xamoo kula ru yow ki mi ngi wax sank ba légui may moral na ngay gëna saxi la dama ni la jégg yu baxé xam nga lan lañuy namo ma défer sama jëkkeur ma jappalé sama jëkkeur ba mu jégg fi mu yegg gis na kenen ku mu bëgg takko yow sa jëkkeur tak mo gën mu nekk ci mbéd bi di doxan di def yofi ñak fayda dafa gis xalé bi bëgg ko fassé ko tak té lool mëno ci yota xam nga la lay yégal nak xamoo kula rus nak dama bëgg nga romb ni ci biti ni dina ko genn waye bala ma genn dina la wax pire et dire amato lo may xam nga lutax dina wax yow ding ma may wax amo loy wax dina wax bay jorere ri yow ding ma mala dara dang ko ma yengal len man xexuma man xulowul da nga saña xex xam nga lutax duma xex dama ne nak da nga saña dama bëgg gisante ak sa jëkkeer ba xam mon fan lay taxawé bu boba nak ma doko jël samay jaaji bu boba bu xex joté dina xex bu xulo joté dina xulo waye dal ma yeng ngeen len yeen seen kër gi woro fi ngeen ci ngeen ci juddu ci ngeen ci ngeen ci sax yeen ku len xor sax xamne yeen ay wor kat tay li la nakari ken teggu lako yow ka ngay dem di waxi koku xolo samay waw lay dox li la nakari te boko demal nga tok demal nga nan dox mu sedd li la metti ken teggu lako demal nga nan dox mu sedd ñoy ñew ci kër ga dagu fa te lolou mu no ci dara wayu ki xolam neex na di ñak fayda bo bëgg de ñi ñi ma len xare wayu lu xew lu xew sa kër ja tak nga ko mom lu xew ba ngay tut suma keur xana ñew ci biir keur gi ci sa jabar waaw waxtaan ak mom waaw ndax lim ma def li ñaan beut bu naré wor day sew ba mi ñew ci sama keur gi di leb lebal naan ma yeguma ko ndeke boba xamna lepp di togalé xam sama biir xam sama biti deug la deeng nga ma deug la ndeke yo li xew da sa biir keur gi lay xewé waaw may man lan ma xam sama biir keur mom la bëgg nga wax mako tukusu mi di doxan sarak kan musali ngari diko doxane sa jabar diko ci jappale ñu may bayyi ci biir loolu fañ ko tek wa loolu lan la mëna xewé sama biir kër gi ta man mi yego ko man loolu da mëna né ah ah naka jek neena li boko yegon fajj ko may mëno wona yegg li ta doko def dom sa kër gi kon diñ ko def dom ndax li mëno ko sétan ndax ya tokusu da nga né yag mu don sa dom nday jaru ngay joy man xamone nani boko yegge diñ ko lijeenti waye sa jabar mbaay nga ne bet na ma man man dina rek le problème bob problème bob bu ci am lenn la bet da ko rek le mais xam nga man lan moma metti man tokhusu moy imbécile napel tokhusu mo bon yesu na bon tokhusu war na man dugg sama bir keur ak lima sekk ak yaw ak lama sekk ak mom muy dugg sama bir keur di wax sama rak bu jigen waw ta sa rak ji nak ma fatali wat la ndax dem ba tax ñu nan tay araw la xam mako araw ah yow lolou da ko wara fat ciébia mako ciéb da ko wara fat vermicelle ya do mako servi fi ba ñu démé ba 6h ci ngone yow yaane dañu wacce bass bi ah kon jeex na da ñu wona def ay soulouf waw fi lañ ko wacce bass fi lañu wacce fi bass xana lola mom demb la rek da di ko ne dafa xamul buma duggé tot kër gi nagar tot ko buma duggé dama koy wacce ba zéro soxna sék mom ak ñamalé ak ñom ñep lay tek ci axe na leen régler bula dara metti tax nga nak lepp luma metti won lu ne wacce nako waye sa jabar mom bayinako mom koku dinako gis koku ndax yak mom demb la won tay doga ñew ki tax ma ragal xarit nga makko nak fouf diko conseil xana xamo bepp xetu ciuray bu mu indi fi muy dogali nemali te dal nelaw dawal gen yak ko jox dako fatte conseil yi rega ko de ta leer na ma ne sama bagage yoy jox nako sarak ndax gonoy legi si dañu wow beut lu ne dañ koy def non ñamal du tal ciura ñamal du tal ciura moroñe sax dañ koy def bayyi nga ne xalé dañuy moroñe moroñe waaw moroñe waaw ba bay luma duggé buma rek lay ta bop bop ma ngi ni di dem jeex na waye tok su mom demal sama kër ga dina ko yëngal ba melni nang ko ray de limu def fi jam la limu def fi jam la ay xar yu and guddi ak beccëk nga yor sa soxna suné faaj yow sa ter bi yépp xam nañ ni jigéno jigén ya mën ya mën ci avec yi ya mën ci kër gi ya mën ci dépense bi ya mën ci wañ bi ya mën fep demal tokusé tay bu ñakarlo ma ak mom demal da na melni mbaccum gerté dé réglé le fi waw ba réglé fi nga réglé fi jeex na tak waw fu ma yam neex fu ma yam neex eh nang ko tonton hein nang ko tontu way ni lay di toj koñ xaramu ki mom dafa ëppal mom ki da ëppal Mom, c'est fini. Allô?
ñaara jël ben affaire sa jabar ngi nonu jigi sama kër tak ko di ñew sa kër lepp li xéttu lañ sét paaka ay kooru roof dew liñ ju tang ak yoy yépp bu yewon nako lepp dawal genn mi ngi lon di ñew gënal ma lan way yow sauf ki pa nga nan ma ni